asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul doole wér doole dal doole jàmm doole xewal doole naataange si réew mi maa ngi nuyu ñëpp nag ñëpp bàyyiwuma kenn tey ba gisee ma génnaat nag am ay précisions yu may leeral si ruyu aawo yi ak ruyu ñaareel ndax xëy ci bi dafa métti temps yi waaw ma leeral leen ko bi mooy aawo bi mooy ñaareel aawo ñaareel ñu nii kii daal ñu ngi nii nga ko aawo gis ak ñaareel ñu nii waaw léegi kii li ma siy leeral mbir bi si jiitu mooy ku ëmb du ko naan boo koy jël lu mu baax boo ko xasee ëmb da nga koy arrêté ba amaat doom soo amee doom nag di nàmpal dafa baax ndax day yokk meew day tax xale bi gën a am soow mu gën a nàmp te bu wenn day neex meew day neex bu jiyee wenn du ko nag ba bàyyi day jox xale bi poids aussi ndax xale yu bëri leen mën a judd xiibon te da koy dimbali dëgëral ay yaxam ni muy maanaam li muy def si mag mi da ko def si xale bi ndax si meew mi soow moomu si la ferñeent yi jaar bu dee mag mi koy jël bu dee ko jigéen la ndax léegi gis naa góor ñi sax dañ koy jël si léegi bàyyi ko duñ ko jigéen ñi ndax li ma ne dafa wax sportif yi tax mais bu dee ko jigéen d'abord dina la jox poids bu dee nga anémie li si ëpp mooy anémie soo anémie manqué te daf lay dimbali day régler loolu ndax da lay yokkaat bu dee xam nga anémie yu bëri ñu bëri defoon ne fer la rek wala nga mën nga anémie am yeneen ferñeent yoo manqué moom day régler lépp bu mu si mën a manqué bu dee fer la bu dee leen jox la ko ñaareel bi à part anémie bi dafay jox yokk boo dee da ngay xiibon dafay yokk sa poids bu dee nag da nga amul forme day génn forme bi waaw bi nga am dënn am ginnaaw ñaari bay boole boo bëgg na forme bi génn moom da ngay ànd ak gymnastique ngeen nga xool si YouTube bu ngeen duggee si chaîne YouTube bi may Pajtal TV ngeen bind oestrogène wala ngeen bind hanche wala fesse wala di ngeen gis incha allah njëriñ bi muy jëriñ si wàllu ak na ngeen defee gymnastique bi ngeen seetaan vidéo bi xool mouvement yi ngeen di def day tax forme bi génn bu dee anémie rek ngay faj nag moom te soxla woo forme yooyu mun nga jël naan rek sa lu tëdd ni ñu koy jëlee yomb na maanaam kii boo ko jaxasee ba mu nekk benn sunguf booy da ngay tubb ko du ñuy añi ba mu raasee ma def si kaas def ndox bu tàng wala demi litre d'eau chaude genn wàllu pot caoutchouc yi boo yëngalee bàyyi mu sedd nga segg ko ndox boobu ngay ñuruge soo ko defee si cin ba mu baax nga wut sungufu dugub bu suuna mooy defaree fonde sunguf foofu ngay jël nga xóoyal genn wàllu kaas nga comme kaasu ndekki bu ñoree bu leen def sa beurre def sa soow def sa meew nga naan guddi ba guddi nga koy ruy ndax boo ko di jël léegi bëccëg mën na yokk poids bi tuux mais guddi gi am nga poids moom comme da ngay lekk tëdd foofu lay gën a ñëwee guddi gi su loo defee soo daal di tëdd kii daal dana dëggal yàq aussi même ñi am drépano ñi am spasmophilie ñi am problème rhumatisme problème arthrose spondylarthrite ankylosante lépp luy feebar yàq boo ko dee même boo dee def traitement di ko si boole moom day gën a dëggal yàq yi day tax nit ko du gaaw a sonn bu dee ñuy sonn di apart duñ def fatigué suñ koy jël def leen di dimbali booy liggéey di gaaw a sonn nit boo ko jël nga mën a liggéey yàgg si liggéey tuddoo sonn boo dee sport aussi di ko jël sport surtout góor ñi dafay yokk sa masse musculaire moom ñiy def basket boxe ñiy def bëreeg ñiy def ñëpp même sportif yi ndaw yi mën nañ ko jël daf leen di dimbali yokk seen masse musculaire kon kii daal ni ko góor soxlaa noonu la ko jigéen soxlaa may wax ni góor ñi nag day yokk wàllu day dimbali góor si wàllu néegu sëyam loolu tax na gars yi ba di ko fi jël si leen ndax day am ay mbir yu muy di jël si boor boobu waaw donc ki koy jël aussi di sëy te amul doom aussi bu ko day jël dafay yombal am doom ndax dafay yokk sa fertilité day tax mën a concevoir facilement kon buy bàyyi nii moom aawo mën na ko jël ñaareel mën na ko jël mais nag sa ndoolte la aawo yee ko moomoon waaw ñoo ko moomoon léegi nag ñee dañoo wàlle si ñoom ñaareel waaye nag bu ko am waaw ku si ne daal jëlal sa bos rek te coow bañam ndax lépp rek kenn liggéeyal mooy sëñ bi ñu ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla dolli waat wér dolli jàmm dolli tawfeex dolli naataange sëñ bi